حفاك قبل عباس فضلا فدور والله ونفس جاي لبنوا حفاك قبل عباس فضلا فدور والله ونفس جاي لبنوا حفاك قبل عباس فضلا Kabla
Yam
jërëjëf borom Touba. jërëjëf borom Touba. jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. ra jërëjëf teeti. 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 Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. ci ñun kenn du Cheikh Ahmadou Kara. ci ñun kenn du Cheikh Ahmadou Kara. pour Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. kenn du Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. ra jërëjëf teeti. ra jërëjëf teeti. Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Zaahiran wa baatinan. waaw ñu tënk tuuti rek kon ci taalif bu gàtt rek ñu ñaan Mbaye Sow mu def benn taalif bu gàtt ci taalifu sëriñ bi su ko defee Mame Ngor mën a def ay ñaan ci sëriñ bi ak ay cant ndax moom moo nekk ci zone yor lépp loo xam ne mooy communication kon ñu jox Mbaye Sow rek mu gàttal ci taalif. jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. gàcce ngalaama Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. gàcce ngalaama Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. taalif bi wàccee naa leen ko tedd. baay baay yaay ba maam booy ak di jaay wàccee naa leen ko tedd kii nangu leen ko ngalawaay yàgg naa leen wax ni ku tedd ki lu may dafay jaay
kenn du Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni jërëjëf da ngeen koy digal mais da ngeen koy gaale duñ ko mën a jeex dañ koy digal bismillah bismillah salaamaaleykum yàlla jërëjëf borom Touba jërëjëf borom Touba jaaraama borom Touba jaaraama borom Touba jërëjëf deeti borom Touba jërëjëf deeti borom Touba gàcce ngalaama Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni gàcce ngalaama Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni Bamba wéetal yàlla ba mu kennal ko Bamba wéetal yàlla ba mu kennal ko mu liggéeyal yonente ba mu settee ko liggéeyal yonente ba mu settee ko xat faaxa kabla xat faaxa kabla xat baashe fadla xat baashe fadla ko duru walla duru walla wala fu jaahi assalaamu aleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk ci turam ak santam di leen ziar di leen balu ak te di leen bal ak te jiital ci nuyoo bi soxna Fatma Fall di ci toftal Serigne Djili Mbacké Yamliha Baye Fallu Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni di ko ñaanal gudd fan ak wér bu ñu mën a jekku liggéeyu borom Chikori bi Mbacké di ko sàkku it ngeen ñaanal ñu ko bu baax a baax te it nii mu demee nii sëñ Mbay Jaxate def ni woon barab booy dem di fa yokk foofu bul di fa gën lu ko mooy doo jub te doo jubal barab bii de ku fi teew yokk ndax lii nga xamante ni nii moom la ñu mujjee léegi muy ay tawaalif yow nga xam ni day tukkee suñu wasila suñu yaakaar tey ak ëllëg Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni kenn naatablewul ni en 92 bi ñu duppee ñaari rakkandar yi Sidina Ousmane dafa am lu mu waxoon daf ni woon boppam ba jiitoo sang boobu la gëm loo xale yi dafa meloon ni lii lay junj ci biir loolu it wax na ni Cheikh Samba Diarra wax na ko Serigne Mbaye Jaxate wax na ko Serigne Moussa Ka wax na ko man Cheikh Ahmadou Kara Mbacké ba waxati ko il faut savoir lire entre les lignes ndax Serigne bi il parle en parabole la mu doon junj lépp ci démb tey ñu ngi koy gis benn par benn kon ñun nañu gën a dalal suñu xel ndax ku ne. waaye seen bi tamit dafa yeweeku kon dañuy jox seen jiir yi rek yow Ahmadou bu nekk
kii xam naa ku bëgg rek mu jokkoo moom mi ngi suñu ginnaaw nii daal incha allah. bi barakati Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul jërë ngeen jëf di sant bu baax xam nga ko ci xam naa ni moom mbir yi comme ni ko jëwriñ waxee rek cant la ci biir cant daal waaw man ko ci cant la ci biir cant waaye tamit damaa jàpp ni xëy na xërte moo ñu yóbbu rek waaye bu ñu xawoon xëy na am nañu xalaatee rek daanaka dañu rafet njort du dëgg ndax boo xoolee borom paak bii ni ñu nekk muy Jaaji Fall bi nga xamante ni maanaam mooy sunu mam dafa am loo xamante ni du ko liggéeyal nu rëy firnde baa ngi nii Baye Ousmane Fall moo fii daanaka kilifa bi du dëgg du ma lim waaye bu doon dañuy nuyoo rek xëy na nuyoo bi sax dañ ko jaarale ci yaafaan ma mais ci moom mii la ko waroon a tënk ndax doonte yaafaan ma madam la waaye moom mooy jëwriñu kër gi bu weesoo Vieux Fall ndax moom dëkku fi waaye lépp ci rafetal rek pour wane ni maanaam lépp noo réew yi dafa nekk fii du dëgg ndax Jaaji Fall mu tuddee noo réew yi doom jóg ci tuddee Cheikh Modou Kara doom muy Kara mi nekkoon léegi sama du dëgg kon maanaam su ma nee lépp waa kër noo réew yi mi ngi fi rek daa am ci lu mu ko teg de passage tamit ñu leen di ñaanalaale bu baax moom suñu maam ji ndax am na lu mu liggéeyal nooyee bi di ko ñaanal ndax xam naa ni moom bëgg na fa mu nekk moom soxnaam ya mu àndal ñu ñu jiitu du dëgg bu ko defee tamit ñu leen di gën a bàyyi xel di leen fasaale di wax ni daal comme ni ñu ko waxee rek jëwri du ma ne fii base bi laaj du base de yéen ngi tam waaye bu ñu doon naan nooree ni am na kër Pékin fii la du dëgg du jaagi ni nag juddoo fii wala dara moo tax ma koy wax dama koo teg rek ci ni mbir yi bindoo daal ni mbir yi tëddee du dëgg waaw di ci jégaluwaat bu wér di jégalu tamit waa koñ bi dëkkandoo yi di leen tamit baalu àq bu baax ci guddee bi comme ni ñu ko waxee rek ut lu baax rek lañ ci jub ak def lu baax du dëgg ndax sëñ bi moo ñu jàngal saytoog moytu te ñëpp xam nañ ni bu ñuy saytu lu baax la ñuy saytu bu ñuy moytu lu ñaaw la ñuy moytu du dëgg moom sax daf ñuy teree di wax ay luy nuru lu bon wala demee noonu ci rafetal ak élégance am dafay wax sax ñu naan takkandeer ba wala lu koy nduru ndax bokkuñ ci ñoom di def lu bon taxul ñu bon ndax dafa am loo xamante ni da ko waxoon ñun ku ñu gënoon mais loolu dafay tege nag ci ngëm-ngëm bu ko defee nag di baalu àq ñëpp di masaw tamit ñëpp xëy na am na ñoo xamante ni fi ñuy dellu xaw naa sori waaye tamit di sant ñëpp di ñaanal ñëpp ku ci nekk la nga xamante ni maanaam moo la fi indi woon muy yàlla yi kese ku toog kii kese nga delloo bénéfice boobu noonu ci xol bu sedd bi du dëgg allahu xayru man shafa الله خير من شفا wa man hada wa kashafa ومن هدى وكشفا wa minhu jaani shifa ومنه جاءني الشفاء min kulli daa muxadari من كل داء وخدر allahu xayru man shafa الله خير من شفا wa man hada wa kashafa ومن هدى wa وكشفا minhu jaani shifa ومنه جاءني الشفاء min kulli daa muxadari من كل داء وخدر allahu xayru man shafa الله خير من شفا wa man hada wa kashafa ومن هدى wa وكشفا minhu jaani shifa ومنه جاءني الشفاء min kulli daa muxadari من كل داء bi وخدر barakati Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul fataka kabla xat basa farla fakul wallahu ma fi jaay barke jërëjëf